salaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen ziyaare ci bis bu tedd bi ci ajjumaat gi ñu ñëw ak yéen ci yeneen yi waxtaan ci li xew ci réew mi te mu nekk yoo xam ne képp ku ew jullit réew mi ñoro rek war nga cee joxe ci xalaat. ñu gis lenn coow lu sulli ñëw ci réew mi coow loo xam ne mën naa taalum réew te liy firndeel ne mën naa taalum réew mooy coow li bis yi di gën di dem coow li di gën di rëy wax ji di gën di ñàkk tege ci aw yoon. coow loolu nag mooy lenn képp mooy histoire Sénégal bi nga xam ne dañ ko doon bind dénkoon ko ay nit moo waroon a doon 20 livre ak juróom benn te ñëpp ñu koy bind ñu jëloon leen boole leen ak Ibrahima Thiam muy seen njaatige muy nit koo xam ne ku bari xam-xam la te àdduna nangul ko bari xam-xamam waaye mu doon nit koo xam ne ku bëgg jëm ci am njàng la ak njàngale di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam wéral ay cëram da li mu naal ci xam-xam ni nga ko bëgg a tasaaree suñu borom defal ko mu doon koo xam ne tamit ni ñu ko waxee rek njàmbaarteem moom àdduna seeral nañ ko ak bëgg xam-xamam ak am ci dogo ba wax nañ ne diir bi mu ne université gisuñu ko gën a jàmbaare ci wàllum gëstu ci ña fay jàngale kon loolu firnde ci ne ni mu mel ci xam-xam. ñu dénk ko nag lu jafe mooy yeesalaat bindaat taarixu Sénégal mooy li fi xew ci jamono ji nga xam ne tubaab yi moom lañ ñu bàyyee Sénégal ñu ne am na indépendance ba suñ jamonoy yàlla tey muy liggéey boo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko naalaatoon waaye ci diir boobu deful dara Abdoulaye Wade wàcc Macky Sall bi mu ñëwaatee ci 2013 mu naalaat ko waaye dénk ko ki nga xam ne moom la ko Abdoulaye Wade dénkoon muy Ibrahima Thiam mu liggéey ci 2013 ba 2019 ñu génne ci juróomi livre am nañu naan tome 3 mu ci wax ci wàllum sëriñ si waaye la ca jiitu dafa wax ci ñaari sëriñ soo xam ne ñoo bokk lenn fuñ rootee ñoo bokk fi ñu jëlee wérd ñoo bokk kenn kuy seen kilifa mu wax kenn ki diwoy kilifam kooku noonu ci njabootam am ko jukk di layal wax jooju mooy di jubbanti wax jooju waaye foofu dañ ciy taxaw tuuti rek leeral ne histoire moom moo baaxoo loolu ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy bind taarixam Seydina Abbas waxoon na ne ku wax ne yonent bi dafa gis yàlla jëxëran la wax soxna Aïcha mi soxna yonent bi waxoon ne gisu ko jëxëran ko waxul lu wér kon histoire baaxoo na ñàkk juboo ci masala ndax da ngeen dégg saa set ñu wax naan xii la waxem na kon dafa mel ne masala moom ci histoire moom baaxoo nañ ko gis kon mbir mi dañ ko war a jàppee noonu bañ ko diisal gi bañ ko réel gi ba wax ju yenn di ci judd dañ ko war a gisee ne histoire baaxoon ni mooy saa booy jàngale dara rek wax ji moom saa set ñëpp duñ juboo ci lenn nga xam ne kon professeur Ibrahima Thiam wees na ko nangul njuumte li mu def waaye nag ñu xam ne histoire ko baaxoo li fekk loolu amul ci histoire rek dañuy jàpp ne histoire bi kon solo si du bëri waaye moom Ibrahima Thiam mu xam ne bind taarix du lu yomb kenn mën koo def ci ay at yu néew lu mel ne juróomi at wala juróom-benn at de téeméer at moom kenn mënu koo taxañ ci juróom-benn at ba tax ne kon liggéey bi nan ko gën a sellal ci ñaar fukki tom yi des ñu fexe ko wéral ba bu génnee desu ci mën a gis yenn njumte donte dina ci am nag ay mu bañ a bëri ndax njumte li yëmut foofu rek ñi ñu dégg ñuy kaas ñoo bëri lool waaye kaas gi dafay war a mën a yomb ndax dañuy ni mu déggee ñu bindee livre yi day mel ne liggéey bu yomb la te liggéey bi nekkul liggéey bu yomb ndax bu nekk dangay gëstu ci ku mel ne Cheikhul Khadim nga jox koo xam ne maîtrise ko wala bokk fa wala yaroo fa mu waxal ci dara nga bind du wér ndax wérul ndax kooku ab noona ma ci ñëpp nag waaye dana jël misala ci moom kon dafa mel ne liggéey boobu da dul lu yomb te bu ko mi ngi ko yombal ndax ñu ñuy dégg ñu boole leen ci commission yi day mel ne ñoo xam ne seen gëstu xóotul noonu kon nag ñu mel noonu ëpp nañ di defloo yenn yi mbir la moo xam ne nanu xool ña fa dëkk ca kër ga jege loolu sëriñ booba laaj leen ñu waxtu bu ñem ca ñooñu dong kon ni ñu ko wax sànq rek
histoire dafa baaxoo lenn kii wax lii kii wax laa bu ko defee waxi nit ñi ni muy bëree tey wuute des sa mën a jàpp la gën a wér ngay laa bind kii nee na lii kii nee na laa loolu day gën a wéral te kooku day doon ku bokk ci kër ga ndax ki bokk ci kër gi moom ëpp na def leen ndax ci ni ñuy déggee nit ñi di kaas tagg seen bopp yi da cee bëri lool ndax dégg nañ ci ku wax ne diwkat waxoon ne moom bind na bàyyi fi wax na bàyyi fi te loolu dafa mel ne dafa am fu ñu ko baaxoo di dégg kon day mel ne tagg gu metti gi la ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci waawoon nan bàyyi xel ne Ahmed Khalifa kat du ab jàmbur Ahmed Khalifa tamit doomu soxna su wér la te dañ naan doomi jaan la niñ joxee seen sëriñ ci ab cër nañ ko joxee noonu ab cër donte na dafa ëndu ci xalaatam ci li te ku ne sañ na ko nag ku ne sañ na nag ënduma ci nàngam ndax ci jamonoy saaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daan wax ba dara noppi am ñu wax ne ënduñ ci nàngam te da ko dañ naan fekk ci kon nag sañ naa wax xalaatam ne ëndu ci liñ bind kon nag boo ko ci ñenn ñi ŋàññi di ko wax ji ñaaw ndax wax ji ñaaw jënd di nga ko dégg ñu ko wax nan bàyyi xel ne doomi soxna la te kum doonoon ci yow rek nii mu taxawee ngay taxawee kun bindoon sa maam dara loo xam ne neexu la da ngay taxaw kaas ko ba mu mën a dañ ñoom nag bu defaral seen yëf ba noppi bañ a defar yëfam loolu moom ànduñ ci kenn donte nag waxul ne li mu wax mooy yoon moom Ahmed Khalifa tam na bàyyi xel ne kilifa la te kilifa dafa am nu mu war a waxee kilifa dafa am nu mu war a doxee kilifa dafa am foo xam dafa war a yem ci débat réew mi am loo xam ne bu mu ko jël ba mu ëpp bu ndax day ndural leneen te mu xam ne nag nit buy wax di wax bu yàggee doon ko nawalooti moom na koy bàyyi xel baax te xam ne tam kilifa la na ay doom donte amul ay tay bi sax waaye doom rek doyoon na sëkk bu ko amee rek mu fexe ba noppal ay doomam li leen noppalee nag mooy fexe ba duñ leen mën wax seen bàyyi wax ji ñaaw ji da leen naqari lool ak ay taalibe kon nag nan bàyyi xel loolu baax waaye ñi nga xam ne ñooy bind histoire du Sénégal ñoom dañ ñuy bàyyi xel ne li ñuy bind bu ci dara laalee nit rek nan ko bàyyi xel bu baax a baax ndax li ñu bind ci Sëñ Tuubaa ci yoonu géej gi rek ku ne xam ne loolu moom wérut waaye jurut di xiiroo ko ŋaañoo ndax seetlu na sax ak Sëñ Tuubaa ñi ci wax bëriwul waaye ndax jëru ko mooy Sëñ Tuubaa ku ne xam na ni mu bañee woon tubaab bi waaye ku ne xamoon na engagement am ci yoonu l'islam waaye ku ne xamoon ne dogoom ci lu baax ba tax na kon di ci indi leeral sax da ko dul jar ndax moom kenn ko ne xam nga fi mu tolloon yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax ne yenn i tàgg yi sax da koo jëratut waaw moom loolu lañ ci képp leebire kenn ku ne daal waaye tamit nit ñi daal ñu bàyyi xel ne histoire yombut histoire nekkul loo xam ne lu doomu aadama bi mën a tëxañ la ci ay simili yu néew déedéet teg ci ñu xam ne wax ji jëru ko moom mi bind day juum waaye nag nan gën a saytu ñiy bind Iba Der Thiam mi nga xam ne jàmbar ci na xool ñi mu seq liggéey bi bañ a jël noonu nit di ko dénk dara ndax ñuy dénk liggéey bi kat ci neen ko gëstoo maîtrise wu la ñuy wax ndax amul kenn koo xam ne mi bind dara dëkk nga foofu waaye rek li ñu yàgg a wax rek ci taarix réew mi la ñu waxaat mooy ñu xam ne fitna moom li koy yee wàllum askan la rek waaye loolu dafa amul solo ndax doomu yonent dugg na sawara nijaayu yonent bi dugg na sawara kon nag yooyu ko bàyyi xel xam ne yooyu amul benn solo li am solo mooy wa'budullaha wala tushriku bi shay'an mooy jaam yàlla gu amul génn sikk sàkkal ñu bàyyi xel lool bu baax a baax teg ci tamit ay kii doomi diw la ak ay sëriñu diw la ak yooyu amul solo li am solo mooy xam-xam bu sell ndax sëriñ Tuubaa kat am na ñu ko jàngale ñoo xam ne réer nañ ci masa moo leen gindi kon nag ay diwoo ko jàngale ak diw jàngale ko moom amul solo dañ fexe ba kilifa gi ñu mën a nettal ci moom lu rafet rek te ñi nga xam ne ñooy bindkat tamit ñu bañ a yee fitna ci réew mi te xam ne fitna moom baaxut ndax yàgg nañ ko wax ci suñuy waxtaan yu bëree bëri di wax ne bokk na ci li yee fitna cim réew mooy wàllum boddante ci xeet te day bëgg nag xuus ci réew mi lii da koy firndeel waaye yàgg na fi juddu élection yeeg xew-xew yu bëri rek day firndeel ne wàllum boddante ci xeet dafay bëri te nag yàlla li wax ci alxuraan dara dugg din yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakari wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda atqakum yàlla moom li ko ñor ci jàmm mooy ki gën a ragal yàlla te li tax mu def ko ñii di xeet wi ñii di xeet yi bëgg xamante gi yomb rek la ci jubloon waaye du lii ñu ko bëgg a def comme ça di ci puukarante woog di ci wane woog yooyu ñori ci woon yàlla li ko ci ñoroon leen dongloon fexe woon ba kenn ku ne boo gisee diw xam ne diwa ngi nii boo gisee kee xam ne kee ngi waaye ñëpp rek jenn maam ji la Seydina Ousmane Seydina Ali waxoon ca wayam rek ci ne kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax te xam ne débat bi duñ ko bëgg a réyewul noonu nit la koy bind te doomu aadama bi rek mooy juum moom Iba Der Thiam nangu na dafa juum
waaye ñu fexe ba njumte loolu ñu fexe koo dindi ndax Iba Der Thiam ku fiy jug la te histoire Sénégal nekkul lu fiy jug ñu bàyyi xel loolu baax waaye surtout ñi nga xam ne ñoom leen dénk wàllu réew mi waaye di leebi tamit suñu kilifa Ahmed Khalifa moo xam ne kilifa kat dafa am fu ñu koy xaaree mu bàyyi xel loolu baax te nawloo waa këram nawloo ay taalibeem te ñu xam ne nag coow li lii ñu dégg ñu ko ci wax fay coow li mooy kenn kon naan sama sëriñ def nangam sama sëriñ ne dal fay coow li kenn ku ne ci gaayu yàlla yi kenn ku ne xam nga fi nga toll yàlla wa maa alimnaa illaa maa shahidnaa te kenn ku ne nag di seede ci nit ki li nga xam ci moom ndax lu ko may rek naafiq ngay doon wala wax ku wax dëgg ndax bu nekkee ne yow li ngay wax dara wéru la ci xisee mbedd yi nga ko déggee rek nga bëgg koo seer sa sëriñ mënta ne donte xeebluñ fi kenn nag sëriñ li mu fi def waaye loolu mën naa bàyyi xel baax ndax nii dégg ci wax ji dafa bëri lool waaye Iba Der Thiam moom li ñuy def mooy di ko ndokkeel ci coono yi mu ci dajeel waaye nag di ko wax ne ko nag na continuer ci li muy def waaye mu xam ne du luy yomb mu teg ko nag ci noo xam ne bu génnee ñu koy critiquer du bëri ndax bind moom dafa yombut waaw te kon xam ne jàmbaar la ci dañ ko ci ndokkeel ay coonam waaye di ko jox nag na ko wéyale te yàlla may ko mu wéyale ko may ko fanu gudd wér bu mu ko àggalee waaye na bàyyi xel na nag du yomb ba ñi mu koy defoon na leen tànn bu baax te ñi nga xam ne ñoo féetewoo wàllum gëstu loolu nag ñu xam ne xaalis bi ñu leen fay nag fëruñu ko ndax commission yi yëpp da leen di fay ñu def yokk àq ji nga xam ne moom la yoo ndax coow yi yëpp ñoom la rek seen i bureau la ñuy toog taal seen i climatiseur di tappe naan nangam nii rek déedéet loolu taxul ñu fay leen xaalis loolu taxul ñu tànn leen dugal leen ci commission yi dañoo am ci ñoom yaakaar moo tax ñu jël leen dugal leen ci commission bu ne ñuy gëstu taarix foofu dañ ko teg ci lu wér xam ne lii dalu lu yomb ndax liñ leen di fayee kat du xaalis wax dañ ko for wala dara nan bàyyi xel loolu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy gëstu taarixu réew mi te xam ne maami ku ne da cee am wàll fexe nag ba ŋàññi maami jàmbur mën naa ñàkk bind ci maami jàmbur loo xam ne ku ko dégg dara gi mi fekk li nga bind dara wéru kenn ku ne na jug sol dàllam gëstu ko ci seeni doom seeni sët ñi fi ne ñëpp ba am ci lu wér doog koo génn di ko leeral waaye toog sa bureau woo nit téléphone pare ca ilaa nekk ci ordinateur di gëstu loo xam ne dara wéru ci mën naa ñàkk bu ñu yoreel nit ñu àq dañ leen a fay xaalis bi wax tàll nit ki nag day bañ a dugg ci ay loxoor ak lu wérut day fexe ba liñ koy dénk mu sàmmonte ci sàmmonte mi ngi jiitu ñu xam ne lii du lu yomb lu jafe-jafe leen def loo kat nan ko xamee noonu xam nga wax ji fi mu nii Iba Der Thiam rek daa yorul mbir mi lenn lu ne mu day bobb rek waaye dafa am ñu mu ko seqal na nañ wax ak ñoom ay dëgg kum ci mënti doon ci ñoo xam ne yaa ngi bokk ci ñuy gëstu taarixu réew mi nga fexe cee wane àq jin am ci yow mooy yaakaar nañ am ci yow tànn ci say biiri mbooloo moomu nekkul ne yaa ci ëpp xam-xam nekkul ne yaa ci gën a xam taarixu réew nañ am ci yow yaakaar kenn ku ne ci ñoom nag na fexe ba yaakaar ji ñu am ci yow nga wone ko mat sëkk nit bu la tànn say biiri nawle da nga ko war a fexee wane waaye doo fexee wane ak yaafuus ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir ñi bind taarixu réew mi nga xam ne lii dalu lu yomb ñëpp na ko moom képp koo xam ne yaa ngi ci biir mbir mi ndax wax ji rek du moom su ñu doon bind taarix ni ñun ñëpp ay tappalekat la liñ bind ci waa kër Sëriñ Tuubaa gi dara wéru ci ndax am na ci tome 3 bi ñun askan na ci waa kër Maam Anta Sali tudd noonu loolu lépp da cee ne kon nag nit ñi nan bàyyi ñu jàppee dara lii dalu lu yomb loo xam ne def na téeméer ak nangam ñu la koy gëstuloo ba nga fexe ba li ngay génnee bu ñëpp waxut askay wala wér na ñu néew ñàkk ko ci wax waaye li nga bind ñëpp maase ne wérut loolu mën naa ñàkk bu baax di ñaan si moom def nañ dégg ak topp ak yar ñu wax aleykum salaam wa rahmatullah